toogal ma toog toogal waaw bismillah من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون السلام عليكم بالقامة لآخر الحجة جبنا يندف سبحانك الله كنا نسيبك بعد ما ñëw baax na maa ngi ñu lekk incha allah toogal ma toog toogal waaw bismillah dañ maa woowoon nii léegi nii rek téléphone fu mu doon sonné alxuraan sama alxuraan lay sonné kay shahru ramadan alladi unsila fihi alquran matrul sama matrul la de sonné alxuraan baaxut de maanaam lu waral baaxut sonné alquran lu waral baaxut li waral baaxut moom sonné alxuraan maanaam est-ce que yow maîtriser nga sa téléphone buy sonné alxuraan maîtriser nga saa booy dugg ca wana wa bañ koo yóbbaale wala boo ko yóbbaalee bañ a fay téléphone bi ak nga fay téléphone bi wala nga def ko mode avion ba du fa sonné est-ce que loolu yow yaa ngi sàmmonteeg moom bu fekkee ne loolu sàmmantewoo ak moom kon di sonné sa téléphone alxuraan baaxut waroo koo def bu fekkee yaa ngi jéem a sàmmonteeg moom tamit fàtte luñ mooy ñaale doomu aadama la donte yaa ngi jéem sa kem kàttan waaye yu mel noonu fàtte dañ ko mooy yàlla doomu aadama moo tax moytu gi moo gën bañ a sonné alquran mbaalu am tur yàlla mbaalu am tur yonent bi sa téléphone bañ koo sonné ndax fàtte dafa yomb te sa téléphone di sonné ci wana wa wala muy wax ca wana wa moo xam sonné wala lu ma doon mu fay wax baa nga fay génnee ci image yi alquran mbaalu bokk ci tur yonent bi dañ koy bañ wana sax lañ fay bañ mooy lépp loo xam ne mbind mu ñuul la nga koy yóbbu ci wana bañ nañ ko alxuraan mbaalu am tur yàlla mbaalu am tur yonent bi nag da cee raw waaye lépp lañ bañ yooyu moom da cee raw léegi nag bu fekkee sa téléphone nag moom image bi mën na faa génn te image bi yaa ngi ci def alxuraan mbaalu am tur yàlla mbaalu am tur yonent bi dafay aram nga fay génne image bi ba tey mu fay wax lu bokk ci loolu dafay aram moo tax di def sa téléphone muy sonné alxuraan bàyyi gi moo gën rawatina koo xam ne nag moom mënut a maîtriser loolu di ko bàyyi xel fu mu toll loolu daal ñu ngi la koy labiré di ko labiré mboolem jullit ñëpp ñu bàyyee xel di def suñuy téléphone muy sonné alquran mbaa lu am tur yàlla mbaa lu am tur yonente bi lu jar bàyyi xel la ndax bu fekkee yaa ngi koy def di dem ci wana te fàtte koo fay def nga lu araam ndax sa téléphone sonné comme fay sonné dafa araam ci alquran mbaa lu am tur yàlla mbaa lu am tur yonente bi bare tamit ñu fàttaliwaale ne léegi-léegi yenn sonnerie yu xumb yi nga xam ne mën nga ko yóbbaale ci jàkka fàtte fay téléphone bi wala foo xam ne mën nga fa maam bu fay sonnerie yu xumb ak xaj na ci ndax dérangement yaay am ci ñenn ñi ndax léeg-léeg nit nga nekk ci mbooloo foo xam ne ñëpp dañ ne tekk te kenn bëggul maam benn bruit bu koy déranger sa téléphone di fa sonné yu demee noonu yaakaar naa bañ a def yenn sonnerie yu xumb yenn xumb yi fexee def loo xam daal saa buy sonné dana yëglu ba nga xam ko rek waaye du déranger kenn yaakaar naa loolu mooy gën ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel kon yaakaar naa tey loolu lañ bëggoon indi leen ko ci ay jàngat yu ndaw rek ci li nga xam ne ñu ngi koy dund di ko seetlu di ñaanal ñëpp jàmm bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaam wasalaamaaleykum wa rahmatullah nga bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax Serigne Bassirou Mbacké jàmbaar islam indi leen maktabatul maariful muridiya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiya maktabatul maariful muridiya am nañu ay kaamil alquran ay téere xam-xam ay xasaay di Cheikh Ahmadou Bamba am nañu ay parfum yu neex a neex a am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxla woon ci ay maktab man ngeen ko wutee ji ci maktabatul maariful muridiya yow mi
photocopie moo xam Dóor wala en couleur mën ngaa dem ci maktabatul Maariful Muridiya. maktabatul Maariful Muridiya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres. boo bëggee jokkoo ak ñoom mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 19.